waaw asalaamaaleykum toute la diaspora sénégalaise Modou Fatou na ngeen def maa ngi leen nuyee ñëpp ku ci nekk seen tur seen sant man la Mohamed Diakhaté président Modou Fatou waaw di leen jaajëfal yéen ñëpp vraiment di rafetlu yéen ñëpp seen contribution suñu kii bi groupe WhatsApp bi waaw di leen wax ne rek man fa laay activé chaque fois bu fekkee gisu leen ma gëj a génne ay vidéo donc waaw ñu ngi ci fan yëpp ñu ngi doon wax ci thème maanaam la réinsertion des Sénégalais maanaam dellu Jolof quoi tey moom thème boobu laa leen andi dellu Jolof. waaw mu nekk thème boo xamante ni thème bu am solo la waaw thème bu am solo la parce que boo xoolee comme li ma la waxee sama yeneen vidéo rek nit ñi dañuy voyager mais la plupart du ñu calculer ñibbi ou bien tamit aussi bu ñu ñibbisee temps yëpp ci thème boobu la ñuy wax ou bien aussi bu ñu ñibbisee sur parents des fois ñoom ñooy yàkkamti ñu ñibbisee wala yooyu maanaam pour ñu réinsérer tamit aussi dafay metti quoi xam nga parce que yaa ngi tàmm biti parce que nit aussi fi nga miinee foofu ngay dem ba tàmm mais aussi bu ñu fàtte jamais fu ñu jugee waaw te man dama naan sax képp koo xamante ne da ngaa voyagé dem nga bitim réew rek c'est parce que sa wërsëg fa la nekk am na ñoo xam ne seen wërsëg Sénégal la nekk du ñu génn am ñoo xam ne dañuy ñëw ndeysaan wërsëg doomu aadama rek moo ko yóbbu fu ne ñii ngi dem Brésil ñii ngi ñëw Amérique ñii ngi dem France ñii ngi dem Espagne ak xam nga Allemagne ak fu ne waaw mais dama naan rek ndeysaan loolu ambition kese la parce que vraiment macha allah la jeunesse sénégalaise dama naan sax africains yi vraiment dañoo bëgg a ñafe boo leen xoolee waaw dañoo bëgg a ñafe mais tamit aussi bu ñu fàtte waaw bu ñu fàtte aussi que Afrique vraiment am na ay potentiel parce que bu fekkee ñëppay dem ba pare kenn nangatul aussi ñibbisi te chaque fois dañuy wut ay excuse je pense que waroo mën a ut excuse pour nga bañ a ñibbi parce que ñibbi dina am man li may jaaxal chaque fois mooy loolu mooy des fois da nga ci confortable ba nga xamante ni dootoo bëgg a ñibbisi mais man li ma naan rek mooy extérieur boo defulee ndànk rek di nga fàtte fa nga jógee parce que tubaab bi dina la teg ci luxe boo xamante ni dafay neex parce que da ngay nekk Sénégal xamu woon ay climatiseur nga ñëw fekk fi climatiseur boo feebaree da ngay mën dem seen hôpital faju xam nga lekk-lekk yu neex xam nga comme li may faral di wax rek dank bu nekk ndawal yooyu yëpp xam nga dawal say oto yu la neex sol lu la neex yooyu yëpp c'est bien beau mais loolu boo ko toppee daanaka après fii ngay mujj a toog da nga yaakaar ni sa àdduna fii la nekk te boo xoolee sa histoire yëpp mu ngi au Sénégal wàcce nañ fi suñu yaay wàcce nañ fi suñu papa suñu jabar ak lu ne tey ñun ñëpp bu ñu demee toog xam nga ñibbiwuñu mais ñun ñooy defar ëllëg ñun ñoo war a defar Sénégal ëllëg tey waruñu mën a ut benn excuse parce que tubaab bi actuellement ñi lu ñu dund nii mooy ñu ngi vivre par exemple l'esclavage mais ça c'est l'esclavage moderne laay wax maanaam esclavage moderne mooy tubaab bi da lay liggéeyloo ba ngay bëgg a dee léegi li ngay liggéey noonu yëpp yaa ngi koy fay ay facture waaw maanaam naa fay sa appartement di fay sa lekk sa ndox sa courant sa lépp mais bu doon Sénégal la mun ngaa liggéey mais da ngay dëkk sa kër papa wala sa kër yaay wala même bu fekkee yaa ngay loué appartement sax mais cherul comme par exemple bitim réew lu ñu nekk nii mais loolu nag mooy l'esclavage maanaam ñu ngi lay fay loo xamante ne doo am doo ñàkk loolu mooy bitim réew doo am doo ñàkk da ngay nekk ci diggante bi mais loolu aussi tamit dafa am enjeu bu ci nekk maanaam bu fekkee dañ koy continuer di dund lu mel nii da ngay xëy ba suba teel màgget fii te boo màgget tubaab bi du la soxla da lay sànni parce que fii boo xoolee bitim réew màgget ñee ëpp jeunes yi moo tax dañuy soxla émigré saa su ne mais ñun aussi tamit dañu war a muus tamit aussi sa jeunesse doo ko exploiter ni toute ta vie ba pare doo réaliser dara au Sénégal donc tey ñi nga gis ñoo xam te ni bëgguñu ñibbi Sénégal parce que dañu fa réaliser wul dara loolu mooy problème bi mais ku fa am sa kër bu rafet teg fa sa projet mais di nga xam ne Sénégal aussi dafa neex parce que dëkk bi nga jógee ko mënoo koo bañ parce que foo gis rek am na avantage am na inconvénient bitim réew am na xaalis sa boo fi ñëwee sa vie day changer complètement di nga am lépp li nga bëgg mais tamit amul tu n'as pas de vie parce que da ngay liggéey bay bëgg a dee fii képp ku nekk bitim réew xam nga ko da ngay liggéey bay bëgg a dee woomal sa vacance sax boo ko bëggee jël sax tubaab bi day bañ du la may ay 2 semaines wala 3 semaines wala 1 mois soo ko dépassé sax boo matul boo ñëwaatee da lay dàq donc yooyu yëpp da ngay gis ni kon lii c'est l'esclavage moderne donc ñun en tant que du ma ne sax en tant que sénégalais mais en tant qu'africain ñun aussi dañ ca war a yeewu parce que tamit xam nga tukki dafay jeex comme ni ñu koy waxee rek waaw yàgg dina jeex di nga xëy benn suba teel yow sa bopp yaay doyal ñun mi fi yàgg par exemple man mii rek def naa fi presque 20 ans boo xoolee boo nekkee Sénégal li ñu daan toog di rêver di ñëw bitim réew mais di nga toog benn instant boo xam noonu ngay rêver pour ñibbi mais munoo ñibbi nag te amoo te yoroo fa dara kooku xel xalaatu ko sax le Sénégalais dafa am jom ba nga xamante ni mu ñu concevoir sax que nga ñibbi tu n'as pas réussir loo am na benn ndeysaan journaliste moom mosoon seetaan bu nekk Maroc bu doon wax mu ne tukki du tekki effectivement il a parfaitement raison mais lépp tamit dama naan rek man lépp choix la waaw lépp choix la rek quand tu t'organises bien nga xam te ni tubaab bi li mu lay fay nii c'est pour juste pour ngay dund yow yaay xool na nga ko ci xaj-xajale ba nga xam te ni di nga yónni waa Sénégal loo xam ne du la gaañ li si des nag nga dencal ko pour sa bopp waaw da ngay sóoraale ëllëg
voilà au bout de quelque temps di nga mën a réaliser lépp li nga bëgg parce que lépp xaj na ci voilà tant que yaa ngi bitim réew rek dara ngi dugg di nga gis ni lépp xaj na ci mais ça dépend ci gars parce que tam aussi tam nit il faut nga am fooy teg sa tànk tey mënoo fi ñëw par exemple di bëgg di foo di solo ba rafet di dawal oto yi rafet di jël des maisons à financement yu rafet nga ci dëkk di dund bu neex yu mel noonu ba nga xamante ne saa yi boo matulee lépp li ngay liggéey ci lay yem donc tubaab bi da lay fay li nga xamante ne juste li nga war a dund xam nga mais yow nag yaa mus xool nan nga ko ci xajalee te aussi tamit xam nga man li may wax chaque fois munoo gëm yàlla gëm yonent bi gëm nit ñu baax ñi ba pare yow yéenewoo sa bopp yéenewoo nit ñi lu baax ñuy ñëpp dañu war a nekk benn toute la communauté sénégalaise voilà man fii ñëpp laa fi waxal képp kuy Modou Modou wala Fatou Fatou wala képp kuy Sénégal sax fu waaye mën a nekk nit sax mi ngi dem di ay Bénin wala Côte d'Ivoire wala yooyu mais loolu boo xasee ba génn sa frontière mais yaa ngi bitim réew c'est la même chose rek li ko wutalee mooy ñi ñu weex lañu ñee ñi ñu ñuul lañu mais c'est la même chose rek donc ñun ñoo war a jàppale ci suñu biir te aussi ñun ñoo mën a changer aussi le Sénégal tey bu fekkee par exemple suñu gouvernement par exemple jëluñu seen matuwaay mais ñun aussi dañ jël suñu matuwaay parce que tamit aussi ñun bëgg nañu bokk ci ñi nga xamante ni ñun ñoo tal flambeau bi nga xamante ni mooy changer dëkk bi voilà te parce que tey nii ñun lu ñu jàng nii mais loolu la ñu war jël yóbbu ko lu ñu am foofu lañ ko war a yóbbu xoolal tey bitim réew da ngay nekk fii lépp ngay am waaw dañuy sant yàlla bu baax am nañ lépp mais kenn faalewu la kenn xamul la kan moo la xam fii da ngay dëkk fii des années di gomb ñi ñi fii duñ la sax faale fi nga dëkk mais dama Sénégal sa histoire yëpp fa la nekk donc fa la neexee fa la safee loolu laa leen di wax saa su ne donc loolu aussi buñ ko fàtte dara gën tamit nga xëy suba teel ne sa yaay gaañu na wala sa baay gaañu na wala say sœur gaañu na nga toog di réaliser nga ne ndekete def naa fi 10 ans wala 15 ans j'ai rien réalisé xam nga donc aussi loolu war ngeen ci bàyyi xel tamit aussi parce que ñun tey nii ñun ñooy représenté par exemple ñooy représenté yenn jeunes yi parce que jeunes yi di ñëw nii nekk ñu bees yi ñun ñoo leen war a wax fan lañ teg seen tànk parce que ñun yàgg nañ fi donc dañoo war a ñibbi jox leen la relève mais ñibbi nag da nga koy préparé am na ci ñoo xamante ni moom ñu ngi fi bitim réew def nañ fi ay 15 ans 20 ans loolu rek a leen dal boo leen waxee dinañ wut façon excuse bu ne Sénégal dafa métti Sénégal dafa may inondation Sénégal courant day coupé nangam yooyu yëpp c'est bien beau d'accord mais saa dafa fekk rek réaliser woon dara sa dëkk mais boo fa réaliser woon di nga ñibbi foo gis am na avantage am na inconvénient Sénégal yow ñu dara waaye dañuy bëggee waaw amuñu dara nag waaye dañuy bëggee bu baax a baax sant yàlla xëy na koom-koom bi moo metti rek waaye nit ñi ñu ngi vivre maanaam ñu ngi sant yàlla quoi bitim réew la ngay nekk di dagg-daggee suba ba jant sow fii da ngay xëy suba tey la màgget gis sa karaw yow weex tàll donc yooyu yëpp war nañ ci bàyyi xel donc ñun tey ni ñun ñoo mën a defar suñu dëkk moo tax chaque fois dama leen di delloo ne la na ngeen fàtte da cay baax ku képp koo xamante ni mën nga dem Sénégal des fois di vacances na nga dem di ressourcer parce que nit di fàtte dafa gaaw boo xasee ba dem nga commencé toog fa ay 5 ans 6 ans 7 ans 8 ans 9 ans 10 ans boo motulee da ngay fàtte dootoo xamante sax li xew ba tax na xam tey nii boo ñëwee Sénégal tubaab bi da lay jàngal nga yeewu ba nga xamante ni da ngay ñëw gis yow niveau bi nga nekk ñoom neewuñu fa mais tamit aussi ñun ñoo leen war a jàngal loolu ndànk-ndànk ba keroog ñu koy xam parce que sénégalais xamul heure sénégalais par exemple bu la waxee lii suba mu kii ko méttiwaay bi moo tax des fois ñoo xam dañuy ñàkk sax seen góor di la dóori marto mooy comme yooyu noonu mais yooyu yëpp boo xoolee mën nañ ko changer mais ndànk-ndànk la tamit mënoo ñëw xëy sa dëkk rek ñibbi nga bëgg lépp normal non ñun bu ñu fàtte tamit aussi le Sénégal c'est un pays boo xam te ni on est même pas en voie de développement parce que ça fait partie des pays du tiers-monde ñun xam nañ loolu donc bu ñu expecté par exemple nga bëgg a comparer Sénégal comme benn Amérique wala Sénégal comme benn France wala yu bokkul mais dinañ fa ñëw mais dara gën a neex tey nii nga am sa alal biir Sénégal nga ñëw ñibbi si ñëpp xool xam ne yow mi sa tukki bi jar na ko waaw samp sa kër teg sa business mën a dimbale nit ñi xel bi nga am nag mën nga ko séddale ak nit ñi di ci waxtaan xam nga di organiser ay tànn beeg woo leen waxtaan ak ñoom xam nga mais c'est juste pour dajale nit ñi dem waxtaan échanger yow am na ñoo xam ne ñàkk xam la comme li ñuy wax pauvreté yu bëri ñàkk la tey ñi bëri ñoo xam te ni tukki woon nañu fekk gars yi daan ñëw fi au temps ñoo daan taaw yi di leen njort nekk ba ñëwee lañ gis nekkate loolu yëpp du dëgg fii nii pour nga réussir ça te prend des années et des années mais au moins rek li am solo rek mooy nga réaliser dara parce que ñi fi toog yëpp ne de bu ñibbi ñu boo leen xoolee dara yow ñu ko Sénégal wala même bu fekkee tamit tey samp nañu fa sa kër boo fa sampee sa kër tamit te amoo loo xamante ne moo lay andil dépense kooku nag mënoo ñibbi loolu aussi tamit nañ ko calculer moo tax ab ñibbi da nga koy pare moom loolu laa di wax saa su ne da nga koy pare te nenaa la fii nii comme nguur kenn du ko ñeddi fii day jeex de waaw yàgg dana jeex mu neex la di nga ñibbi mu naqal di nga ñibbi loolu dama lañ koy wax saa su ne ku mu ne nga déglu na dinaa ci gis ñu bëri nga xam ne dañ ma saaga loolu la ñuy wax waaye ki nga xam te ne am na nopp di dégg xam li ma koy wax xam ne lii nii ab jëriñ kese la suñu askan bi yëpp voilà donc ñun tey nii boo xoolee en Afrique mais l'avenir est en Afrique
coon ñaan sa wax na ko boo ñun mi nekk fii nii xam nañ ni mu demee parce que boo xoolee même ressources naturelles par exemple dëkk yëpp mi ngi nekk en voie de disparition surtout Amérique bi ñu nekk nga xam ne c'est 50 états donc ñu ngi commencé di investir en Afrique mais ñun aussi ñun ñoo war a commencé ñu tamit di ñëw di investir en Afrique xam nga waaw parce que am na ci ñoo xam ne aussi tamit des na tuuti après di nga gis tubaab bi commencé di ñëw te am na ci ñoo xam ne sax ñu ngi commencé di ko def ñu ngi commencé di ñëw en Afrique di investir donc ñun aussi ni ñi ñoo war a jël suñu matuwaay def suñu fulla suñu fayda ñun xaaruñu kenn parce que ñun rek en tant que émigré man ñun laay waxal ñun émigré yi mais jariñ bu ñu amal suñu réew Sénégal je pense que même gouvernement sax amuñu ko ñun dañ fay dugal ay millions et des millions ndax liggéey bi ñu liggéey koo ci gis émigré boo fi gis dafa am jom bëgg papam bëgg yaayam bëgg jabaram bëgg ay famiyom di leen jàppale waaye nag bul jàppale aussi nit ñi ba fàtte seen bopp ñaata émigré nga gis ñu nekk bitim réew New York bii rek boo fa demee ni nga fi ju fa def ay 30 ans 40 ans te ba léegi ñu ngi dag-dag yi loolu yëpp lan la ah di dimbale Sénégal aussi ba fàtte seen bopp Sénégal nag loolu leen yónni xoolal loolu leen yónni du doy de waaw man li may wax rek mooy dañoo tukki dañoo yónni dañoo yàkkamti donc ñun aussi war nañ denc loo xamante ne bu ëllëgee tamit bu ñëwee ñibbisi ñu am fa dara donc yéen aussi yéen ñu mën a jàppale des fois ngeen ñu woo ngeen ñu conseiller xam nga di ñu gën a ñaax xam nga di ñu gën a encourager su ko defee ñu sawar parce que tukki dafa métti li fi nekk yëpp li émigré di daj ñun en tant que émigré li ñuy daj loolu mun ñu ko nettali Sénégal ki nga xamante ni musta tukki musta génn xamul fii lu ñuy dundee kooku mënoo ko musa ko waane ba expliqué ku nekk Sénégal ñi émigré moom la expliqué moromam émigré lan lay dund ak réalité yi fi nekk donc mun ñu sax wax lépp ndax xajul ci vidéo waaye li yàlla nga xam doon ne par exemple tukki yombul donc aussi tamit nañ ci am fula donc tukki bi dafa war a am jëriñ waaw tey bu ñu ñibbisi Sénégal dafa war a am jëriñ ñu ne kii de dem na bitim def na 15 ans wala def na 20 ans waaye ne xool tey mi ngi ne ñibbisi na mi ngi këram mi ngi lii mi ngi lee te loolu yomb na yàlla may na ñu ñëpp képp ku fi tukki bitim réew rek yàlla may na loo xam te ne mën nga ci sutural sa bopp waaye nag yow yaay xam fi ngay teg sa tànk loolu laa di wax saa su ne xool leen fi ngeen di teg sa tànk tubaab bi mënoo leen topp tubaab bis bu demee ba soxlatul dana la fa daan ñëkk dara gën a métti nga def fi 35 ans 40 ans mënoo too ñibbi Sénégal loo am nga yónni ko Sénégal di jaay bërëm jéeme balla aysa tey bés boo demee ba ñàkk gars yi dañ lay weddi de game bi noonu la demee de waaw xaalis moom dafa di ñëw rek warut a taxaw bés boo demee ba taxaw nag mënatoo gars yi dañ lay weddi donc bul mere sa bopp bul mere kenn mere sa bopp donc yow yaa war tamit aussi sóoraale sa avenir xool lii ñëw waaw nga pare ko nga xam ne bés boo demee ba mënatoo nga ñibbi daal di toog ana lu gën a neex nga ñëw dugg sa biir kër toog di gérer li ngay gérer digg say sa pap digg say xarit say ànd jàmm yi nga naan àndal yëpp dafa neex ñu lay xool sax nga nekk ab roykaay ñu la kii de demoon na bitim waaye ñëw na xoolal léegi lii su ko defee sax yooyu ñun dinañ inspiré sax booy yi fa nekk yoo xam te dañuy bëgg a tukki mais tey nii am na ñoo xam te tukki nañ kenn gisatule am na ñoo xam te ni tey ñëw nañu rek xoolal bàyyi nañ seen waatu carrément xamatu sax ci lu nekk dañ leen di dee complètement loolu yëpp parce que ils n'ont rien réalisé dafa ñu fa dara donc ñun aussi bu ñu bokk ci genre ñi ñooñu xam nga te bu ñu waxee ñu dëkk bi dafa metti waaw fépp a metti ni fi méttee noonu la Sénégal méttee fépp mais yow yaay xam nan ngay organiser y a un moment boo xam te ni yow yaay toog xam nan ngay organiser woo wax naa leen ko fi ba tey mënoon leen nekk fi ci dëkk yi di fo di cakaay di dund ci luxe boo xamante ni bu extravagant ba pare bëgg a am Sénégal dara loolu du sotti de waaw da ngay sacrifier fii am fee wala nga wala nga sacrifier Sénégal dund lépp fii boo deewee ñu jëlaat sa koor yóbbu rek waaw nga nekk maanaam nga nul dund boo xam te ne amul benn njariñ waaw donc lañ ci bàyyi xel bu baax tukki dafa metti liggéey dafa metti donc liggéey moo lay may lépp nañ gën a góorgóorlu chaque fois bu ñu xalaatee ni ñaata Sénégalais ñoo xam ñu ngi fi bëgg a ñëw te boo xoolee ay ñu mën ay ñoom sookaana ñu ngi doon di wax boo leen xoolee man dama leen xool sama yaram day daw ñu xam te ñii li leen di wax leen wax ju am solo wax ju dëggu la boo xam te ni ñëpp buñ seetaanee genre vidéo yi dañ ciy gis seen bopp donc ñun aussi si askan boobu la ñuy nekk ci la ñuy waxal fii ñun ñëpp lañ fi nekkal nañu nekk benn waaw ñu xam ne ay sénégalais foo gis sa morom sénégalais boo ko mënee dimbale si xel nga mën ko dimbale si xel boo ko mën dimbale si leneen nga mën ko dimbale si leneen soo ko mënul nga maan waaye bu toog di ko soxore wala nga ne ok ñi ay sénégalais ñu ngi ñëw yow nga jaar fu tar nga bëgg tamit ñoom ñu jaar foofu wërsëg dafa bokkul nit da ngay oyofal sa xol bi waaw man loolu laay wax yéenante lu baax boo xamulee nit buy door a ñëw bitim réew yooyu ñu ñëw leen war a teete ñi nga xam dañu fee yàgg waaye di soo di iñaan di leen di nga am rëq-rëq bi nga xam ne fa nga jaar nga bëgg ñoom ñu jaar fa bon mënta weesu loolu kuy def loolu ku ne bi yeboo jaroo sax ngay jël ak di woor donc loolu laa amoon ci leen may wax ñi delluwaat xaalis di ñaaxaat bu baax suñu bopp xam fa lañ jógee xam fa ñu nekk nii ak xam fa ñu dellu te xam ne saa yi ñibbi dina am donc bu ñu ñibbisee ku ñu gis naw ñu waaw man maa ngi sant yàlla bu baax a baax parce que vraiment ñu ngi ci yeewu tey la conscience la jeunesse sénégalaise bëgg nañ dara ñu ci bëri tey nii boo xoolee ñàkk a xam la wala par exemple xëy na ñàkk am ay moyens mais ñun en tant que seen grand frère en tant que seen papa am ñoo xam ne mat na leen ay papa donc tey nii war nañu mën a waxtaan ak di sottante xel ak xel surtout si réseaux sociaux yi nga xam ne tey nii comme ni ko Youssou la waxee rek tey ku nekk rek mën nga nekk sa propre maanaam
xaw ma nu ñu koy waxatee lu mu ko waxatee si showam bi mujjee nii waaw ku nekk fi nga taxaw rek mën nga nekk mën nga siiwal sa bopp donc lu am solo donc dañ ci def loo xam te lu am njëriñ la lu amal njëriñ askan bi la voilà tukki nag lu metti la waaye nag boo ci sababloo tuuti ak doon gaynde nangoo liggéey rek bañ a yàq liggéey ñëw toog sa kër loo am rawale na mbaq na jéggi ndox jeex su ko defee Sénégal mën a jëm kanam ñu réalisé bu ñibbisee mën a gisaat suñu jabar ak suñu doom ak tout le monde réalisé bu même bu fekkee da ngay dimbalee 4 wala 5 familles yoo xamante ni tey yaa teg sa projet nga jëlee ñuy liggéey kooku ngaa ca gaaraama kooku bu boo ñëpp doon def léegi nga Sénégal jëm kanam waaw donc loolu kese la nañu wan tubaab bi comme quoi que saa ñun dañoo bëgg suñu dëkk fii liggéey moo ñu fi andi te dañuy ñibbi la ñuy am yëpp Sénégal lañ koy am fii nga koy liggéey mais Sénégal nga koy lekkee donc tey lii moo doon thème bi ñu delluwaat xel yi rek di leen wax ni tukki métti trop mais nañ doon jàmbaar doon guerrier nangoo liggéey jàppalante suñu biir nekk ay sénégalais fu sénégalais nekk nga fréquenté ko waxtaan ak moom soo ko mën a xelal nga xelal sénégalais yu baax yi nag laa wax ñi nga xam te ne dañoo bëgg a foo nag nga bale ñu foo seen foo yow te yow daal gasal li ngay gas rek bés bu matee nga takk say bagage ñibbi ndax bis dina ñëw kat di nga ñibbi voilà donc tey li moo doon waxtaan bi incha allah di leen ñaanal gudd fan ak wér yàlla na yàlla aar sàmm leen incha allah ñi nga xam te ne amuñu visa yàlla jàppale leen ba ñu am visa ñi nga xam te ne aussi xamuñu bu ñëwee bitim réew nañu laajte ñoo xam te ne ñoo leen fi jiitu foofu ñu toog waxtaan ak ñoom su ko defee ñu xelal ñu bañ a jaar ci ab rëq-rëq donc tey li moo doon thème du jour asalaamaaleykum wa rahmatullah seen mbokk Mohamed